ak li ko wër tey nag ñu ngi fii ci Pikine Guinaw Rail nekk si suñu frère suñu xarit muy Eumeu Junior wala bëre bëre jóg fee dimanche arène nationale mooy Diouf mais dimanche arène nationale suñu Bamba Faye sa xarit muy làmb joo xam ne kenn ku nekk gis nañu ko nit ñi di waajee tey nag bi nga presse nga xam ne mooy Eumeu Junior ngir mu war a wax nan la waajee diggante ba Eumeu Diouf ngir jàkkaarloo moom dimanche jàkkaarloo presse kon dañuy daal dugg ci question yi comme guddi na nuyoo dañ ko xam nuyoo tuuti di doon tàmbali ci question yi Eumeu Junior ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi laa jël si kàddu. gannaaw moom sant yàlla maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax di la ñaanal yàlla fu mu jëlee demee sama turóo la maa ngi ñaanal yàlla ñun waa Pikine ay ñun waa Pikine yëpp waa Pikine Guinaw Rail maa leen sant bu baax sama gars yi maa leen sant bu baax dëgg ñëpp daal. bii mooy sa premier grand combat. waaw. nan nga waajee dimanche sa diggante ak Boy Diouf. incha allah jàpp daal jàpp naa rek laa xaw ma rek. ndax xam nga ci doy daje. non non soxla wu ma sax. waaw. premier grand combat gisul ci yow. non non gisul ci man dafa jot. dégg nga dafa jot. incha allah ma wane sama bopp te dimanche incha allah dina leer. tey nga woote un peu presse population Guinaw Rail yëpp yéen a ànd ak yow lii lan lay def ci yow. lii moom sas la incha allah te dimanche man ci sëñ Bamba yëpp dina leer. dimanche ba Eumeu Junior lañ bëgg a gis. Eumeu Junior bii taxaw bu bees ba ci sëñ Bamba xale bu ndaw incha allah dimanche incha allah damay ñëw jàpp Boy Diouf saa ko seet nekk ba ñu ñeme xeet ba pare ba pare comme yow ndax yaa ngi fekk xeet bi seen diggante moom. yooru kan la rek bu taxawee samp jaaga nag su taxawee bu xeex laa la loolu Seyna jël ma crépé bi nga baal ma teyel ma ko Bamba Thiam parce que combat bi dañ ciy gis dafay nekk waa ji quoi lan la. xoolal liggéey la rek combat bi dafa ànd si woon. non non du yàgg incha allah du yàgg su nekkee suñu borom damay ñëw def lu ma daan def yàlla may ma daj incha allah. maa xam ne dama am sañ-sañ dëgg la. kon nag man xaw ma ko sax léegi rek laa ko xam lan ngay wax ci côté jàppale bi ndax gis nañ ni sax dama le professeur Daouda Ndiaye doo fi ma jox ko ñetti bolom mu ne ma jënd naa ko ci saa si ndax bëggaan nga ñeneen ñu la jàppale wala ndax mobilisation soxla ko loolu di waaw incha allah nag bis bu la daaw wala 15 francs incha allah ñu fexe ne sax bu mu fi daal waaw daal ñu fexe ko suñu biir Guinaw Rail. def na ko vidéo def na ko ak Babacar ak ñeneen lan ngay wax autorité yi daal ñu jàppale ndax soxla nga jàppale aussi. ñu woo ñëpp maa ngi woo ñëpp ñaar si ñu koy woowaat Ablaye Timbo ñoom ñëpp Ablaye Diop tamit Ibou Laye ñoom ñëpp fàttewuma kenn maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. suñu yaay dama bu réeré maa ngi dama maa ngi sant di sant sama mag yi ñaareel maa ngi sant bu baax a baax di sant gars yëpp day soxla si sa nag day sant bu baax a baax. am question balaa moo dugal balaa moo gën a am. boo xam ne tey xamoo ko boo xam ne xamoo ko est-ce que loolu def amu ci non non loolu non non dañoo gis ni combat bi dafa mel ni dañ ci liggéey physique bu bari est-ce que dañ ko ni sa waay dafa gaaw wala dañ ko dafa ci doole wala lan la lan moo tax nga liggéey physique non liggéey la rek liggéey gars yi la ay ñoom Zoro alaaj Sey mu kës Diallo tamit Diallo est-ce que maa ngi sant bu baax bu baax fàtte ko ne waa est-ce que yëpp maa leen waaw mais combat bi gagné xam nga fan la la mën a yóbbu ak tey mobilisation bi nga xam ne koñ bi gën nañ ko def tey ñu def ko ndax yow est-ce que xam nga combat bi fan la la mën a yóbbu bu baax xam naa ko bu baax moo tax man sëñ Ba combat bi ko gën a si nit ñi bi dafa jàppal Papa loo wax daal maa ne Papa loo wax
danga baax ba si jàng dégg-dégg dana am doole entraînement yi moo wóor wala confiance wala nga gëm boo jàppee sax dina tax a liggéey. ma liggéey la rek ay coono bu métti laa rek ay coono bu métti moo tax ma ñëw sama bopp am doole bu wér. tey day bëri loo xam ne grand combat la te monsieur ko xam ne xeex mën nañ xaar comme seen xeexal mu dugg ci gàllankoor soo ko daan wala ñu ñëw ànd ak bëri. dañuy bëre dañuy xeex damay bëre mën na may xeex moom ñaar yëpp la may def may xeex bu daan bëre moom. mais slogan bi lan la kon slogan li tax nga di amee si loolu. soo lii soo lii. slogan bi lan la slogan bi. ayca am na ñu gis ne Pikine sa génération yi ngay bërandool ñoom ñëpp ñëw gis nañ fi ku mel ne Naaru Sogas gis fi ku mel ne Sokh ak Sabo sa diggante ak ñoom ndax dañuy faral di gis ci mag ñi ñu ne 200% bi dafa xaw a am takk mais fii dañoo gis yéen ñëpp ngeen mànkoo relation boobu yéen lan la. waaw dëgg la ñun moom wax dëgg yàlla gars yi moom fii moom ñu laaj 200% am na fi ñun ay ñoom Seck gars yëpp ñoom ko balaa gars yëpp presse xam nga ay ñoom Fatick Alassane Bale. yaakaar gars yëpp Gaston sama bés bu Fatick wala ak sama doom bi ak gars yëpp waaw. ndax yooyu soo moo gës waaw moo gës Fatick man may sant ko gërëm di woo waa Pikine waa ginnaaw raay maa leen woo bu baax waa Tëngéej waa Tëngéej sama kër baax ko fi ay dàll maa leen woo sama gars yi dëgg yàlla moom dëgg yàlla borom baax waaw borom baax jàppale naa bu baax nag jàppale naa bu baax a baax maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. combat bi daf diggante gi nekk am na day bi ñu tuddee sa bopp. waaw kontaan ngeen. démb rek ñu ngi doon dégg. lan nga leen ci côté. ah incha allah loolu woon bu ñu la woon fa woon rek loolu ma conseillé. mais na wax ak Boy Diouf Faye. waaye woo waa kii. woo te Boy Diouf. waa Medina. lan lay yóbbante mbër mi balaa moom tàggatoo. moo fi yaay Kamil. Boy Diouf. loolu lay tëjee lan lay yóbbante Boy Diouf. lan lay tëjee. moo fi yaay ba suuf si suuf. sama gars yi maa leen di sant leen bu baax. fan si télé combattant maa leen di sant. ay ñoom Ba Moussa gars yëpp ñoom ñu ñaar. ñoom ñëpp soog nañ si bu baax. Modou Gueye. maa ngi lay sant bu baax a baax. Modou Gueye. Modou Gueye ñëw na mais jàpp si rajo. waaw. professeur Daouda Ndiaye. maa ngi lay sant bu baax a baax. ma fi yaay cek-cek. ma fi yaay cek-cek bu baax ma leen. maa ngi leen di woo. di woo ñëpp. waa Pikine. waa Kadas tey waa Kadas soññu sama gars yi. ma fi yaay xalaat ñàkk. ma fi yaay xalaat ñàkk. maa leen di woo di woo ñëpp. bu fekkee ñëpp daal incha allah dimanche ñu ñëw feesal échange ma jàpp waa ji demal ma ko la. ngay yóbbante sa mbéy si loo koy wax. jàmm ak salaam maa am jàmm ba dimanche incha allah ñu ñëw.